Lo Karim bi ngi nalé
nalé di dox ndeysane and ak coacham ñu nalé lo karim ndeysane mi ngi joy and ak coach abdou ndiaye manna sa jam abid malaw mi ci bir geew bi abid malaw mi ci bir geew way na ngul jël abid malaw mi ngi nonu and ak ay mbokam ñu nonu and ak ay mbokam wa combat bi jeex na combat bi jeex na je bala ngay sennale je bala mo ngay sennale je bala ngay sennale